bàyyi jàmbur gannaaw fi mu jëm ah mais yóbbu ma mbay xadaa mbay nee na feccu waa Tëngéej ay xaatim lañu indi tey de mbay maa ngi lay ziar. ginnaaw Fatou Konsul Ba ngeen ko wax dëgg yàlla di sant suñu ñaari wàll di sant cameraman yi nekk yëpp di sant ñu ngi sama yaakaar di sant. waaw mais DJ bi anam. maa ngi wax ni laa mel di bëggee Basir waaw di ko ñaanal journée bi lépp luñ ci bëgg rek yàlla ko yàlla defal lu kawe jotoon di ñàkk di nuyu sama mbokku mbër yëpp di nuyu cameraman yi yëpp géwél yi ñëpp maa leen nuyu di nuyu sama manager Moussa Ndiaye waaye di nuyu sama adversaire. bu la tere feeñ. non mooy loolu dara. maa ngi lay nuyu di la ziar. oui maa ngi lay fay xam nga di nuyu assistance bi yëpp di jaale Pogola aussi mère Koumba Bale yàlla jëloon ko xaare ko àjjana di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 di nuyu waa Tëngéej surtout sama nijaay di nuyu waa Bargny waa Fane di nuyu ñëpp di nuyu ñu ma fi àndal na ku si mel ni Go Nger Baye Sall ak Kunta xam nga di nuyu ñëpp di wax ni plateau bi ni mu mel nii rafetul quoi lii nii parce que sponsor dañoo war a ñëw jàppale Basir boo xoolee 5 grands combats rek ñoo soxla blouson te ku tëgg journée bu mel nii war nga mën a amee sponsor quoi di si moom sponsor yëpp ñu ñëw jàpp si kii moom du fee ni ma ko war a daanee Modou Baye Fall wax na ma ko bu yàgg Kéeman kele bi ma ko war a daanee Modou Baye Fall jox na ma ko bu yàgg Modou Baye Fall moo la jox kele bi. waaw moo ma ko jox te incha allah rabbi dama ñëw tari ko bu jeex waaw borom xel ko automobile borom xel ko automobile nee na moo ko jox kele bi. yàlla baax na moom mooy yàlla man ni may daanee xam na ko man xamagu woon moo koy daanee damay ñaan suñu borom di ñaan yàlla may woon ndam ci kawam kii moom lépp lu mu jàpp si làmb sa jour moo ko lépp loo jàpp say jàpp ko yaa say mbokk damaa tooy ma entraîné ma ñàkk entraîné yàlla baax na ko suur si benn laay woo di woo sama waa dëkk. bon balaa nga woote mënoo bañ a wax ak moom parce que parcelle jàmm gën loolu mosul yomb. ki see bu doole gën a nekk xale dàq bëre dàq mobiliser yàlla na ko yàlla may ndam. boobu doole nga wax de ak ni mu doole nii. dama ne la waaye dëj da ko ko gën dama ne la force ak masse bokkul déggoo ma de dëj da ko gën te kii ñi may jàppanteel ñoo ko ëpp doole aller ak retour kon moom yéemu ma quoi. muy moo mën moo ëpp doole moo gën a nekk xale moo ëpp jàppale moo ëpp lépp man awma dara si làmb ji mais xam na làmb si moom jour si incha allah di ñaan suñu borom may ma ndam si kawam kii bu taxee yow boo taxee seen nga ne yaa ma ëpp doole yaa ma dàq bëre loolu say waxi bopp la mais ñu ma xam dëgg ak masiran ba si Modou Baye Fall mi lay jàpp ne tey jii moo la jox kele bi loolu ñoom xam nañ bu baax a baax kii mbay xanaa la làmb nag moo waxul dëgg làmb moo waxul dëgg tey moo tax xanaa Modou Baye Fall daa am lu la xamal. bu ma taxee bay waxal kii laa si làmb non yàlla baax na mais tey ku dul may sa bopp ku dul may sa bopp lu la suñu borom may da ngay jël quoi ku dul may sa bopp lu la suñu borom may da ngay jël ndax moo gën dee tey am na ñoo xam ne maa ñoom ñëw juddoo ndoo maa nga ndoo te tey ñu si biir suuf man yàlla lu ma fi bàyyi da defalu ma ko dara lu tax mu bàyyi ma si kon damay sant yàlla dañoo si yaay jëlal quoi xam nga lu tax dañuy répété ay wax ñoo fi dina ko wax war jàkkaarloo bi wóor wala waroo xam moom ñoo fi naan non c'est-à-dire wala di répété ay wax loolu indiwuñu fi saa signature moo ñu fi indi la benn yàlla lamb ji nañ signature après waxal ci combat bi ne ko dinaa la tuuma wala nga wax. am nga leen lu may wax ak moom kii lu ma kii dégg lu ma la kii mënu maa wax loolu kii mënu maa wax loolu si làmb ji du ma wax loolu dara si làmb ji da laa sikk ak moom jëf bu jour ça incha allah ma jëf si kawam. mënoo nga toog ba ñëw signature bu jëf jotee nga jëf fii wax moo ñu fi ni da ngay wax mais da ngeen ñëw tegle comprendre nga di répété ñoom li ñu war a wax nii fu ñu toog nii dañ koy inspiré naan su micro bi tàllee li lay wax la leen loolu du signature man du ma programme du ma wax ak yow su ma jàkkaarloo ak yow laay wax ak yow non non bu ma jaxase ak yàlla fii saa yi dama ne la mënoo ma jaxase ak kenn waxal jox ma wax jox la signature moo ñu fi indi yaa ngi dégg da ngay wax jox ma wax jox la fii du bésu làmb ji wax moo ñu fi indi wax moo tax ñu sol blouson expert bi ñëw taxaw pour nga wax jox ma wax jox la ñii dañoo ñëw fi pour am lu ñu yóbbu dañoo war a am lu ñu yóbbu nag. damaa tegle wu ma wax ak moom ba indee waxu amuma lenn lu may wax ak yow jox maa ñëw jëf na su ma ko yow nga dem toog moo war loolu laa sikk ak moom jàpp ko tàng incha allah loolu laa sikk ak moom di wax nag tey teel woote teel ko. kii yow booy mënoo maa def loolu loo xam ne bëgguma ko def ay wax moo ñu fi indi nga wax jox ma wax jox la sëy dama bëgg nga wax. dama laal nga wax jox ma wax jox la ñii dafa am lu ñu war a yóbbu dama laal ñii toog seen TikTok di dagg ñu am lu ñu war a dagg da nga war a wax jox ma wax jox la ñoom daal. waaw ku nekk da nga koy jox lim liggéey liggéey la dañ la koy nangu kon nga jox leen li ñu fi indi ñoom amul lenn loo xam ne moo ko ñuy pël wala moo koy ëppale ci dara ci bis bi dama ne la ñaanu ma la si dara ñaanu ma la si dara dama ne la yow dama dégg nga ne yaa ma dàq bëre yow barki alxuraan ko rek bi ñu wuroo si bëre yow nga jaaxle yàlla baax na suuf si non yàlla baax na bu fii lay wax yàlla baax na yàlla bi mu baaxee avant ngay judd la ba ba ngay dee yàlla day continuer di baax man kii dama ko nawoon quoi
te moom si ay defet la toog du bëri ndax du bëri wax. defet musuma bëri amateur jéppi ma sama benn morom daanu ma. ñi ma bëri ñëpp fi ma dugg bu ñëpp dugaloon doo dugg. Lamine dama ne la fi mu pour man si laa jógee man defaguma dara si làmb instant yii nii. man li def am naa 11 combat bi mooy sama deuxième combat. ay defet laa bi yow ñaata defet nga am. dama tegoon champion dama ne la man 2 defet laa 11 combat laa man 2 defet. waaye waxuñu fi indi loo bëgg. 11 non yooyu yëpp jaru ko wax moo ñu fii da ngay wax jox ma wax jox la comprendre nga lépp loo ma buuxal rek non kon demoon nga jël sama avance lépp loo ma buuxal le 21 nga yàbbil ma laa buuxal jarul mu rayoo yow lépp loo ma buuxal rek yàbbil man dama ne la yow ñaanuma la dara te foo taxaw ma fekk la fa boo xeexee ma duma la soo bëree ma daan la du ma la may dërëm bi ci dëgëra ko gën maa la mën maa la ko doole képp doole yàlla ko yàlla may nekk ko dàq bëri yàlla may ko mbéy nga mu war a mbër Gara Moussa Diaw Nourou Nourou Daaray ni Abou Borom Fora Bakary abi nag Banaya sa jigéen abi Banaya Sidi Diamagan Fallou Niang Séri Tadi Mafia Alkaïda Pape Dieng Latsar Séri Ana Garage Tali Mam Diara DG Ngathie Baydam Fati DG Lamine Gueye capitaine bu Xada Vey Niass sunu sopp borom. asalaamaaleykum gars yi kii mooy Mame Ngor Diène borom course gi borom xalima bu wóor bi borom ñaan gu wóor gi borom seet gu wóor gi nee naa kii ku mu seetal ba pare ba ñaana na danga gis résultat nee naa wàllum papier wàllum kayit passeport visa moom moo ci aay nee naa la képp ku am couple kenn ki trahir moroom te teg ko fenn mu naxa lekk sa xaalis xëy dem yoonam boo bëggee loolu saafarawu wool Mame Ngor Diène mii boo ko woowee sa aajo dañ faju wàllum noot moo ci mën wàllum jubóole moo ci mën nee naa yow mi nga xamante ne sa wërsëg dafa tëju rap say yëpp tëju moom moo ci mën boo ko woowee mu jàppale la si képp kuy jaay bëgg sa jaay jar yàlla def si barke mu gaaw client yi di ñëw nee naa jokkoo ak moom bépp aajo bu waay am mu soxla woo ñaan rek boo ko ci woowee sa aajo dañu faju waaye nee naa nag du faj jabet waaw du faj ballonnement du faj émérite lépp loo xamante ne médecin am na ci wàllu du ko faj waaye lépp loo xamante ne ñaan am na ci wàllu da koy def waaw rab bu la sonalee boo ko woowee da nga kontaan waaw aajo bu waay am rek bu laaj affaire ñaan affaire xooj affaire sangat lépp da koy def te lu mu la def da nga gis résultat bi man maa la ko wax man mii maa la ko wax lépp lu mu la defal da nga gis résultat bi mais lépp lu aajo lu bokk si wàllum faj boo xamante ne laaj na hôpital moom du ko def moom du ko def bañ ne ko wax na lu muy def ak lu mu dul def ku ci gën a bëgg am information yi leer woo ko si numéro boobu boo ko ci woowee rek da nga déggante ak moom te dina wax lu leer te lu mu lay wax dana dal si xel te li mu lay wax noonu la koy jëfee bu soobee yàlla aja les gars seen jaaxle jeex na képp ku am problème climatiseur nga soxla clim bu bees ku la ko jaayee pare installé la ko yaa ngi dégg waaw sa clim poussière wala mu tilim waaw problème bu mu taam nan jëm si wàllum clim rek waaw lu jëm si wàllum clim rek bu ko defee boo jokkee ak moom rek waaw di nga kontaan waaw même électricien sax lépp daal macha allah waaw moo ngi noonu ki mooy Cheikh Tidiane ci LV TV laa jëlee sa numéro waaw bu ko defee rek affaire yomb waaw moo ngi noonu lépp loo soxla si wàllum clim rek bu ko defee muy yombalal la ko